ana lan moo di tasawuf ndax dañ koy faral di dégg ay nit di ci def ay panel ay nit di def ay waxtaan waaye daal dafa mel ni ba tey dafa xaw a ñàkk a leer lëndëm ci xeli jaam ñi sëñ Mamour Cissé ana lan moo di tasawuf ana nan la ñuy xàmmee kii dund tasawuf ana yan melokaan lay amee sëñ Mamour Cissé. alhamdulillahi lisi hadana li haasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana alhamdulillahi lisi lam yalidi walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun alhamdulillahi lisi arsala rasulahu bilhuda wa diinil haqqi liyushiru ala diini wa ashhadu an la ilaha illa allahu albaru karimu ra'ufu rahimun wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. ñu ngi wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di ndokkeel bu baax comme ni ko ñi jiitu waxee ginnaaw ba ñëwee kilifa yi di la ñaanal yàlla dëgëral seen taxawaay sàmm leen aar leen ak ñi fi sonn jël kàddu gi waaye damay faral di wax ne ak lum rafet lum neex lum yaatu yàlla na ko yàlla gërëm. damay faral di wax ne suñ jotaay loolu rek lañ ci sàkku moo xam mu yàgg moo xam mu gàtt moo xam mu neex waaye yàlla na ko yàlla gërëm mooy solo sax parce que mbir lum rafet bu yàlla gërëmu rek amu solo kon yàlla na ko yàlla gërëm mboolem liñ fi yëkkati ci sikar mboolem liñ fi waxtaan bi barakati laa ilaaha illa allaahu. su ko defee sëñ Bokar jërëjëf ci laaj bi mu nekk laaj bu am solo laaj boo xamante ni ku xam fi jamono toll xam na actualité la waaye fi may tàmbalee mooy nit ñi bàyyi xel dafa am kàddu yoo xamante ni maanaam mu ngi suñu biir te dafa jaxase lu bari te nit ñi comprendre duñ ko. xam nga da ngay dégg léeg-léeg diw sufiyanke la axlu tasawuf la bokk diw mi axlu sunna la bokk kii salafu saaliha la mu doon kàddu yoo xam ne damay faral di wax ne mu ngi mel ni nga ne diw mii ci sàmba la jógee diw mii ci bàcc la jógee fekk ñaari tur la yoo xam ne benn jëmm la maanaam buñ ne la diw sunna la bokk lan mooy sunna awalan bu leeroo rek jafe-jafe du am. xam nga boo ne sinna mu firi gëmmentu laa taqusu sinnatun wala nawma boo ne sanna mu firi at boo ne sunna mu firi yoon léegi ne ñooñu tasawuf lan lañ firee yoon ñoom nan lañ ko tuddee ñoom tarixa lañ ko tuddee moo tax benn la tarixa lañ ko tuddee te looleen mooy yoonu ngërëm mooy yoonu aljana mooy yoonu mucc yeneen tu day wax ne man salaka tariqan yaltamisu fii ilman sahalallahu lahu jannatan képp ku sóobu ci tariqa di sàkku xam-xam yàlla dina ko yombalal ajjana. tariqa mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu nga teg ci ihdina siratal mustaqim mooy tariqa yow yàlla nga ñu gindi ci yoonu njub tariqa mooy yoonu njub mu doon mbir yoo xamante ni léeg-léeg nit ñi niñ koy waxee dafa am fu mu lay yóbbu ba buñ ne diw sufiyanke rek mel ne dañoo am seen yonentu bopp buñ ne diw ahlu sunna la mel ne dañoo am seen yonentu bopp fekk ñaari baat la yoo xam ne même maanaa la. buñ ne salaf yi mooy lan mooy salaf yaakaar naa boo demee ci masaalik sëñ Tuubaa mu ngi koy jàngal ci faslun fi sukur mi ngi jàngale maanaam sëriñ si am na fi muy wax ne isbaana jahran anama suyuuxa hasa samani julluhum fa xuuqu li ëpp ci sëriñi jamono ay fiir lañu fiir nag buñ ko waxee mooy ñu ngi toll woon ci li sëñ Tuubaa di wax ne li ëpp ci sëriñi jamono fiir lañ ragal naa loolu ku jaar si ndaw xam nga ko léeg-léeg boo bëggee jàpp dara yi nga koy tegal ba jàpp ko boo demaatee ba si kanam mu ne da nga si gis ñoo xamante ni zaata amumin boromi kaala lañu di def lu ñu tuddee soomóorlu dañuy bëri di tudd yàlla waaye seen xoolee boo ko làmbee dafa tilim
dañuy feeñal ak dëddu waaye defuñ ko lu dul rëbbee ko àdduna. da nga koy gis da ngay dégg ñu ne sëriñ bi dafa dëdd àdduna, du sol lu tilim, du war oto bu baaxul, du tëdd fu nooyul, boo ko taggee mu kontaan, boo taggee keneen mu mer. kii fiir la ak melo bu mënti yor. moo tax léeg-léeg waa ji nekk fiir ci xolam te doo ko yëg. ba mu demee ba di la jàng sëriñ si nag ba yegg ci in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaaru salaf. boo demee nag ba sëriñ ci toll fii gisatoo ku la defar, gisatoo ku la yar, gisatoo ku la yóbbu fa la gaa yi daan yóbbu. loolu mooy lan? dañ ne ñaari bërëbu fajukaay ñoo am, pharmacie bi la ak hôpital bi. léeg-léeg nga am jàngoro joo xamante ni pharmacie bi mënu koy faj, da lay yebal ci hôpital bi. léeg-léeg boo demee nag ba hôpital ba gisatoo médecin bu la faj, yemal ci pharmacien bi moo gën, parce que koo jox sa bopp rek mën na la yàq, da lay yokkal ak tawat. moo tax mu ne ba ngeen demee ba gisatu leen ku leen yar, ku la defar, ka daan jaarale gaa yi démb fa ñu jaar ak ñoom, nee na fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaaru salaf. na nga yem ci ñi ñu tuddee xiyaaru salaf yi, mooy tànneefu gaa yu baax ña lañ bind, na nga ci yem. léegi bu ñu salafu saalih mooy ñaan, léeg-léeg ñu ne salafu saalih ñu lii ma la ay lib ñoo xamante xarnu saani la tur yi yàgg yoo xamante ne xamoo leen. salafu saalih da nga cee mën a génne imam Xasaali, da nga cee mën a génne imam Junaydu, da nga cee mën a génne imam Suyuti. tey su ma doon wax sëñ Tuubaa ci salafu saalih lay bokk, Seydi Alaaj Maalik ca la bokk, parce que ñii kenn gënu leen. ñu ñooy salafu saalih. na nga yem ci luñ bind. boo demee am na fi mu waxee ne ama tasawufu la dal Xasaali faradu ayni la ci lu dul werante. da ngay dem mu lay jàngal ci biir ponk yi lu ñu tuddee as sumtu moo noppi, mooy noppi. comme que gisitoo ko la yar nag yemal ci lii la téere bi jàngale. noppil, wattandikul bidaa, jugal guddi nga fukk ko comme niñ ko jàngale ci ponk yi ba mat. nee na boo gisitoo ko la yar nag yemal ci téere yi. ñun nag gaa ñii nii kenn gituwu leen ci. mu doon ay ñetti baat yoo xamante ni dañ ko jël di ko naxee nit ñi ba buñ ne sunna tasawuf salaf yow sa xel dem ci yeneen, mu doon mbir yoo xamante ni daanaka du dara amul solo. su ko defee Baay Bokar jërëjëf si laaj bi, muy laaj bi nga laaj muy tasawuf. damay faral di wax ne lu mat a laaj la, lu mat a teg ci taabul la. laaj ko nit ñi mooy lan. gis nga bëri na kuñ naan sufiyanke la, boo dajee woon moom na ko luy tasawuf xamul ko. Sénégal 100% yi 99 yëpp boo leen dajoon lan mooy tasawuf maanaam bi xamuñ ko. waaw bind nañ la leetar, onwaan bi mooy adresse bi xamoo ko, bëgg a xam li ci biir leetar bi dafay jafe. te léeg-léeg dañuy jàngale li ñu tuddee ku ñu tuddee sufiyanke ak mu tasawuf bokkuñ. gis nga buñ ne diw sufiyanke la mooy ku yegg ci raaya ba, mooy ku yegg ci ñombaxtal ba. mu tasawuf mooy ku nekk ci yoon bi. ñii la gaa yi di gis naan la tasawuf du nangam du nangam du nangam, waaye gaa yu baax ñi kenn du jox sa ñoom di leen witti. maanaam lan mooy maanaaw tasawuf donte am nañ ci ay xilaaf sax, waaye boo ko ci delloo rek dafay am njëriñ. am na ñu ne tasawuf mu ngi jógee ci sufa, axlu sufa. axlu sufa kuréelu yonent bi la, waaye damay faral di wax nag tasawuf jéggi na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Adama la. danañ ci ñëw. waaw léeg-léeg nga dégg ñu naan tasawuf jamono yonent bi amoon na ñuy naan amut, waaye ci jamonoy Adama la tàmbalee. buñ leerale luy tasawuf pare danañ ci ñëw. am ñu ne tasawuf mu ngi jógee ci lu ñu tuddee sufa, mooy axlu sufa. ay nit lañ yoo xamante ni nekk woon seen i kër. yaakaar naa Cheikh Pape Dia mu ngi laal lu mel noonu sànq. nekkoon si jàkk yonent alayhi salaatu salaam di liggéey, daan sonn nga xamante ni aaya daan mokkal ñu aaya daan wàcc ñu mokkal ko di liggéey. lii kese moo doon seen liggéey. nekkuñ ci kër, nekkoon ay faqir nag. léeg-léeg yonent alayhi salaatu salaam da daan ñëw tiim leen, gis leen ni ñu liggéeyee, ni ñu jàmbaaree ak ni ñu ñàkkee, da daan dem ba rongo ñoom di tuuru ngir ñeewante gi mu daan am ci ñoom. moom la ko alquran wax ne wala tatrudi allasina yad'una rabbahum bil ghadawati wa asi yuriduna wajhahu. léegi nag gars yi dañ ko daan wax na ko waa yow ñii ñàkk ñii faqir yii loo leen di doyee, ñii nga xamante amuñ maanaa. yàlla nag wax yonent bi alayhi salaatu salaam na ko ñii jàpp leen, ñii ñooy waaja, ñii la yàlla jaral. am ñu ne tasawuf mu ngi jógee ci lu ñuy tuddee ak suufu gi firi ngëndal, mooy dafa am yenn xeetu yére yoo xamante ni naar yi dañ ko daan defaree seen karawi xar yi, daf daan nooy. yonent yàlla Moussa da ko daan sol,
ñu ne lu tax ñu tuddee ko tasawuf ñu ne dañoo wax ne asu li lay neexaa ngir nooy gim nooy ñu ne sufiyanke foo jaxasoo moom da ngay xam ne ku nooy la boo lambee xol ba dafay seet wecc lii tax ñu tuddee leen ko. am na ñu ne mu ngi jógee si sàppe am na ñoo xam ne dañ naan faral di sàppe di jaamu yàlla ya ca aju. beneen bi ci tegu ñu ne mu ngi firi sell boobu nag moo si gën a wér tasawuf li muy firi mooy ak sellite mooy ihsaan mooy ponk bu mujj ba. te gis nga sell googeen mooy tax mucc am te gis nga boo nekkee ci bërëbu sell seytaane dootu am ci yow paar. moo tax damay faral di wax ne tasawuf mooy al madrasatu taskiyatu nafsi ginnaaw bi nga jee nga jóge si école bee ba pare mooy ñëw defar sa bakkan ba nga sell. da lay xamal ne boo ca nekkee seytaane mënu ci yow dara. seytaane bi ko yàlla dàqi nguuram lu mu ko wax iblis rabbi bi ma axwaytini la uzayyinana lahum fil ardi wala uxriyanahum ajmina ila ibadaka minhum muxlisina. dàq nga ma sa nguur gi de beewloo nga ma de waaye dinaa fexe sa jaam yëpp dinaa leen taarala lu bon ak bëri ak bëri ñaawteef nit ñi defuñ ko muy dara pexem seytaane la moo leen ko defloo. léeg-léeg waa ji nekk ca nga nekk ca mën a pourtant du dara de musiba la waaye lu mu ko ci tegal mënu ko jaam ñi ñëpp dinaa leen beewloo waaye nag boobu mooy sa jaam ñi nga xamante ni sellal nga leen ñooñu mooy ñooñu tasawuf. tasawuf jaamu gi dafa mel ni jëmm juy dox yàlla daf ñu jaamuloo wa maa xalatu jinna wal insa illa li ya'buduni ñëpp ci bokk yem. gis nga jëf ji sufiyanke dañuy wax ne al a'malu suratu qa'imatu jëf melokaan la dafa mel ni comme jëmm ju taxaw wa arwaahuha wujudi siru axlaasi. gis nga jëmm lu tax ñu koy am solo di ko soxla mooy ruuxu ga ca nekk ruuxu googeen di ko dundal nag mooy jëmi sell la moo tax jëf ji sell moo koy dundal moo tax jëf ji sell baaxut. lii mooy tasawuf dafay yóbbu ci nit ñi xanaa xamoo léegi-léegi mu rafet lool te du baax léegi-léegi nit ñi gërëm te du baax bari na de léegi-léegi nit ñi kontaan gërëm lool ci jotaay dem te jëf ji baaxut. la koy leeral mooy dafa am benn waay bu doon dox ci Madina fekk Abu Hurayra am na mbooloo mi ko wër bi ko mbooloo mi wëree mu ngi fekk gaa yi di ko laaj bi ko gaa yi laajee ba pare mu ne ko dafa am laaj bu ma lay laaj mu ne ko ban laaj la mu ne ko dama bëgg nga wax ma wax joo xamante ni da nga ko jiilee ci yonent bi te dafa diis ci yow lool loolu laa bëgg wax ju rëy joo xamante dafa diis sa xol te yonent bi moo la ko wax. Abu Hurayra xalaat ba si kanam di ko wax bi mu demee ba di ko wax dafa tàmbali wax rek daanu commencé jooy dem ba ronga ñi fer mu commencé waat ko daanuwaat di jooy troisième fois bu mu commencé waat ko daanuwaat di jooy kon wax ji diis na di. ñeenteel ba nag lu mu ko wax mooy def na ko yonent bi alayhi salaatu salaam ne ëllëg yowmal qiyaam ñett ngi nii dañ leen teg ci ndaje mi mooy jàngkatu alquran ki doon jihaat ci yoonu yàlla ku doon joxe alalam. ki ñu njëkk a teg ci table bi mooy jàngkatu alquran bi yàlla lu mu koy laaj mooy ana alquran ji ma wàccoon si sama yonent bi mooy Muhammad nan nga doon def ak moom. waaju na ko daan naa ko jàng de daan mokkal naa ko de daan naa ko jàng si ndaje de daan naa ko jàng guddi de jàng naa ko jàng bëccëg boo waxee ba pare yàlla def naa ko kasabte fen nga malaaka yi na ko kasabte fen nga yàlla ne ko wax nga dëgg daan nga ko jàng waaye lan moo doon sababu jàng bi da nga ko doon jàng bëgg ñu ne diw ak a man alquran diw ak a neex baat dafay am si jotaay léeg-léeg waa ji nekk si jotaay wax ba nit ñi di jooy bëgg lool yëkkati seen xaalis di ko jox fekk jëf ja baax yàqu na si biiram mu ne ko bi ngay jàng lii taxoon ngay jàng ñëw ci jihaatkat bi ne ko waaw yow naka nga doon defal sa jihaat mu ne ko maa ngi doon jihaat si yoonu yàlla doon rey yéeféer yi ak ñi nga xamante ni say noonu lañ yàlla na ko kasabte fen nga dëgg maanaam waxoo dëgg malaaka yi waxaat ko kasaalika na ko sa jihaat bi lenn la mooy da nga ko doon def bëgg ñu ne diw jàmbaar la mais dafa compte yàlla tax ñëw si borom alal bi ne ko an sa alal ji mu ne ko maa ngi ko doon joxe si yoonu yàlla mu ne ko déedéet jaara fam jaara gaa yi na ko li taxoon nga di ko def lenn la mooy da nga bëgg ñu ne diw ku baax la ku mën a joxe la ñetti ñii ñu ngi si société bi di jëf nit ñi di leen tagg te fekk jëf ja baaxul moo tax ma ne mën na rafet lool te du baax nit ñi gërëm lool jëm si jotaay bi ku am xaalisam mën na ko yónnee sax diw sàngam diw la nga démb la nga def moo tax tasawuf ci biir ga lay laal
loo leen di yàqu nag loo leen di tasawuf bi defar moo tax lii mooy tasawuf lii bu du diine luy diine bu dañuy ci diine jeex moo tax sëñ Tuubaa bi mu koy jàngale bi mu demee ba si kanam lu mu wax yaa ajaban kayfa yuzamu ilmu maarifatu bihi li abdin qunmun aw kayfa yaxtaqiru zol aqli ulum mabda'uha suxdun wa qiibuha naym man di yéemu naa naka la ñuy weddee xam-xam boo xamante ni maanaam lu ñu tuddee màng tey boo doon commerce li lay may màng moom moo la koy jox naka la ñuy weddee xam-xam boo xamante ni njëlbeenam dëddu la wan gannaaw lépp jublu yàlla doo soxla dara yonent bi alayhi salaatu salaam yàlla def na ko wanal gannaaw àdduna mooy dëddul mu ne ko lan mooy dëddu mu ne ko dëddu àdduna mu ngi mel ni nga àdduna téye ko comme tibu ceeb maanaam booy lekk li ngay tib doo ko denc da nga koy lekk mu ne ko loo am joxe ko loolay dëddu àdduna waaye mujj ga xéewal la moo tax nga xëy suba waa ji xëy suba soppeeku melokaan beneen melokaan bu mu yorutoon boo demee ba si biir baydu mu ngi naan mooy tadda mën a xisaal anbiyaa yi wa saalihil xalqi wal awliyaa yi mooy li nga xamante ne lamboo na jikko yonent yi ak jikko gaa yu baax yi lan mooy jikko yonent yi ñu ñëw si yonent alayhi salaatu salaam benn xam nga bu ko alquran di tàggu def na ko wa innaka la ala xuliqin azim waaye fu sori la jógee looleen ba mu koy amat xooleel fi mu jaar ba am ko mos nañ koy génnee Makka mu dem Madina mu dem Taayif ci ay nijaayam bi mu ñëwee nijaay ñu ne ko lan moo sabab ñu génne la mu ne ko damaa wax gars yi ne leen yàlla ñoo ma yónni ñu génne ma waaye déglu ko nijaay ji tontu def na ko bu dee yàlla moo la yónni man aw ma niveau wax ak ku yàlla yónni kon bu dee yàlla moo la yónni aw ma niveau wax ak ku yàlla yónni bu dee yàlla yónniwul la jomb naa wax ak kuy fen loolu mooy génn parce que ñaar yoo rek am waaye bi mu génne yemuñ ci dañ ko boolee ay xaj ak i xale ñu koy sànni ay xeer ba mu nàcc bay jël loxo bi di ko aw borom bi subhaanahu wa taala wax yu ko ne ko bu la neexee ñaari doj yi tiim dëkk bi ñu dajale ko dëkk bi raaf yéen bi ne ko déedéet na ko bàyyi leen fi même buñ tuubut seeni doom bu ñëwee mën na am ñu gëm lii mooy xisaalu anbiyaa yi dañ lay tooñ nga jéggale lan mooy xisaalu awliyaa yi mooy wàllu yàlla yi xoolal tey ku si mel ne tey sëñ Tuubaa fi mu jaar fi mu juddoo fi mu jàngee fi mu mokkalee sa Mbàkke Kajoor Mbàkke Bawol ba fi ñu ko yóbbu ci géej gi xoolal lim daj moo tax damay faral di wax ne gis nga sëñ Tuubaa dañuy wax ne li ko génnee réew mi ginnaaw bañ jógee ci maanaam lu yàlla dogal dañ ne tubaab yi la dama koy wax benn waay ma ne ko déedéet du tubaab yi de mu ne ma ñan ñoo ko génnee ma ne ko nañ dem ca ñan ñoo ci tubaab bi ne ko sëñ Bamba dama ngay takk xare ñoo génn lu sëñ Tuubaa te ay julli lañ woon am na si ñun xam seen i tur ñoo dem ba ci tubaab bi wax ko am na si koo xam ne bi ñu ko yónnee ci sëñ bi mu ñëw dafa bëggoon a yee fitna dafa ñëw pour wax sëñ bi tubaab bi da ko soxla gëdd ko xam ne ni sëñ bi du ko ñu gëdd ngir buuru àdduna sëñ bi yéex mu dem si tubaab bi ne ko waxoon naa la du ñëw bëgg tubaab bi fekk si ko fi na am te ñii ay julli lañ ma ne ñii ñoo génne sëñ bi mu jaar fa xoolal fa mu jaar fi mu demee Dakar ak lam fa daj ci géej gi ba ñëw ba mu ñëwee lu moo en fawto anil aada yi turan Cheikh Moussa mii ñu àndat ñu ngi nettali ne amoon na tool bi mu amoon tool boo xam ne daf ko mos a bay da ko bayoon bi mu ko bayee ba pare ba tool bi ñor mu ñëw war koy góob witt ko mu ñëw fekk picc yi di si lekk mu ne lii de sama xol may nu ma koy góob picc yi duñu am luñ lekk mu bàyyi leen tool ba lii mooy xisaalu awliyaa yi lii mooy tasawuf léegi lii bu du diine lu du diine luy diine bu dañee si diine jeex tàkk mu def ku ñu tuddee mu tasawif maanaam yan melokaan la ñu xamee sufiyanke bi dañuy wax ne njëlbeenam dafay nekk ko torox day sol ay yére yu woyof ñu naan baaxut jëmul kër dafay mel ni comme gàncax gis nga gàncax njëlbeenam dañ koy gas ba mu xóot sul ku ne mën na koy romb te du ko xam mën nga koy dëgg ñu dem tuuti yàlla ji taw mu jebbi muy commencé màgg ñu ne ma ngay rafet muy commencé màgg ñu ne ma ngay rafet mu dem ba nekk njëriñu jamono gis nga fi mu jaar dañ koo togg ba mu ñor foofin lay jaar njëlbeenam loolu la moo tax mën nañ koo xas njëlbeen gi mën nañ ko doy dal sax yonent alayhi salaatu salaam ñaari nit mos nañu romb
mu ne kii kan la ñu ne ko kii mooy koo xamante ni bu waxee ñu dégg ko bu ñaanee soxna ñu may ko. waa ji dem keneen ñëw ñu ne ko mu ne kii kan la ñu ne kii mooy xam ne bu waxee kenn du ko déglu te bu ñaanee soxna kenn du ko may. mu ne leen pourtant kii ngeen wax ni bu ñaanee soxna kenn du ko may bu wéet maanaam bu waxee kenn du ko déglu bu ñaanoon yàlla borom bi subhanahu wa taala fomm bis penc da koy fomm. moo tax ma wax si hadis na bëri na borom mi sakar yu ngeen di xeeb buñ dogoo ci yàlla rek mu am. njëlbeen gi loolu la ñu naan baaxut nangam gis nga ba fi mu yegg si tasawuf da koy yóbbu ci nit ki ba yegg ci day nekk xurriya ala maxluqaati dafay nekk gor ci lépp lu yàlla bind xam ne du nekk daray jaam ci lu yàlla bind benn jaam lay nekk mooy jaamu yàlla naka Cheikh Moussa waxee